ci Birigal xool leen mu Birigal xoolal ko hey cey ngor Birigal a ngoog nee naa leen ñi ñooy borom fukki penc ak ñaar yi boot na ko acca boot na Birigal boot na ko waaye bi ñu koy boot waa ko wàccee ginnaaw wàccee na ko ginnaaw da ko wàccee ginnaaw acca Birigal yéeg na Birigal yéeg na Birigal ci biir gaal Birigal ngay dem Birigal nee naa la borom fukki penc ak ñaar yaa ngi noonu Birigal am lébu la ndeysaan lébu bu yéegee gaal wàcc na lébu bu jaaree si ndox wàcc na waaye sa dëgg-dëgg wala ñu noonu sa papa Birigal ngay dem bilaay wallaay Birigal a ngi noonu attention Birigal a ngi noonu bii bi da ngaa jafandu de Birigal a ngi noonu jafandoo gën a wóor cay biri man de waajo am na lu muy wis rek xaw ma lu muy wis sa yoon sa la muy wis ay waay la muy wis la muy wis seen yoon nekk si xanaa dama yaakaar ne wisul xorom ndax géej gi saf na sap xoolal ma Birigal waajaan ko tiim di wis laa ilaaha illallah waaw Birigal a ngi noonu ci biir gaal gi Birigal a nga ci biir gaal nga xool ko laa ilaaha illallah Fallou Ndiaye tëgg nga mën waa Ngor a mën bës ndeysaan Birigal a nga ci biir gaal ga am na fokat billaay wallaay di bul dox sama kanam ngay joow alam lebu waaw biri
Thank you.